أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدي ومولاي محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم واقتفى بآثارهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. téere bi nga xamante ni moo nekk ci suñu kanam maanaam titre téere bi athamaru daani sharxu risalati ibni abi zeydin alqayrawaani maanaam noonu la téere bi tudd. athamaru daani mooy meññit bi nga xam ne dafa jege, maanaam téere la boo xam ne bu siiw ci biir Sénégal ñi koy tuddee risala ibni abi zeydin alqayrawaani maanaam téere bi ki ko bind moo tudd noonu ibnu abi zeydin alqayrawaani ci xayrawaan lañ ko askanalee. téere bi nag téere fiqhu la ci mazhabul imaamu Malik mi ngi bokk ci muxtasaraat yi, maanaam téere yi nga xam dañ koo résumé. téere la boo xamante ni li ci borom xam-xam yi wax ci ay seede, ci wax ay njariñam, bu ko nit ñi xamoon yaakaar naa ku nekk da nga daw wuti ko jàng ko, ndax boo ko jàngee mën nañoo wax ne sa diine li la cay réerati du bareeti. ci loolu nag ci la ñuy ñëwee ci cadre boobu pour jéem koo leeral ci làkk wolof pour mbokk yi mën cee jariñoo bu baax a baax. tabarakallahu kon téere baa ngoog ki ko taalif mi ngi noonu. yi nga xam ne ay détails la sax jaru ko, waaye chara bi rek la ñuy ñëw directement, maanaam lii ci chara bi la ci ay explication ay leeral, waaye li nga xam ne moo ñu ñor rek dëgg-dëgg mooy lu jëm ci wàllu téere bi, yaxu téere bi. bu ko defee ñi firi ko firin moo xamante ni du détaillé ba ëpp, bu ko defee di sonal borom, waaye nag dañ ko dina leeral li nga xam ne mooy essentiel yi, masala bu nekk ñu tudd ko firi ko baat par baat, nga xam ne taalibe bi jàng dina ci mën a jariñoo, waaye ki nga xam ne jàngutit dina ko bu ko dégloo dina ci mën a jëlee ay masala yoo xam ne dina ko mën a jëriñ pour diineem. bismillahi rahmaani rahim. mu tàmbalee ci bopp téere bi dafa def foofu teg ci boppam benn slogan, maanaam benn mandarga bi nag mi ngi ko defee ci benn xadis boo xam ne moom it xadis bu jara dégg la. yenent bi dafa wax ne man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diini. man yuridillahu koo xam ne yàlla bëgg na bihi ci moom, maanaam jaam boo xamante ne yàlla bëgg na ci moom, lan la bëgg ci moom? xayran aw yiw. jaam boobu day na xam ne yàlla yufaqihu daf koy déggloo fi diine ci diine. maanaam kon déjà ki dégg diine moom na jàpp ne kooku yàlla dafa bëgg ci moom yiw, dafa am lu mu bëgg ci moom, daf koo nam ma fay. ndax dañuy wax ne ku yàlla namuta fay du la jëfloo, kon ku mu jëfloo daf laa nam ma fay. ku mu déggloo diine it dafa fekk dafa bëgg ci yow aw yiw, bu ko defee nag daf lay déggloo tuuti la ci des nga mottalil ko sa bopp. yooyu yëpp effort la laaj, kooku xadis la. li ma wax nii xadis la. ñi tàmbalee téere bi nag mu tàmbalee ko bismillahi arrahmani irrahim. bismillahi ñi ngi tàmbalee ci turu yàlla arrahmaani kay aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna, ñëpp lay yërëm. képp kuy mbindeef rek ku mu bind rek jàppal na ci njabootam nga jàppal na ci mazahirullahi nga bokk. waaw jàppal na liy jëmmi yàlla nga ci suuf, liy jëmmal na yàlla am na, kon daf lay yërëm ci kaw suuf. waaye nag boo ko defalee li mu bëgg nag arrahimi kay aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira moom mooy ñi nga xamante ni ñooy catégorie gi ñi nga xam ne yàlla bëgg na ci ñoom yiw, mooy ñi nga xam ne yàlla bëgg na ci ñoom yiw, déggloo leen diine, pratiquer loo leen ñi jëf, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla di yërëm kaw ci biir suuf. waaw ci kaw ci asamaan yàlla benn téeméer yërmaane la am. téeméer yërmaane yooyu maanaam benn la wàcc ci kaw suuf di ci yërëm jaam yi, ñeneen ñi di ci yërëmante. waaye bu yowmal xiyaamee nag dafay génne téeméer yërmaane yooyu yëpp boole ca benn ba, maanaam juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ya boole ca benn ba muy téeméer, mu yërëmee ko jaamam yi nga xam ne ñoom ñoo ko doon jaamu. bu ko defee wasalla yàlla doolu xéwal allahu yàlla ala sayidina ci suñu sang bi, kooku mooy kan? muhammadin wa ala alihi ak ñoñam ya, mooy njabootam ñi nga xamante ni ñoom ñooñ ñégam ñooñ ñégam. waaw mooy njabootam rek, ay doomam ak i soxnaam. wa sahbihi ak ay saxaabaam ñi nga xam ne ñoo dund ak moom te gëm ko. waaw même képp koo xam ne dund nga ak moom gëm ko rek, ñi ko gis gëm ko. waaw boobaa ñi silmaxa yi ko gëm dañ cey bokk. wasallama te mu musal ko te mu musal ñoom ñëpp.
qaala wax na abu muhammadin ku ñuy tudd abu mooy baayu muhammad dañ koo dàkkantalee ci baayu muhammad waaye nan la tuddoon dëgg moom mi taarif téere bi abdullahi ibnu abi zeydin al qayrawaani abdullahi ibnu abi zeyd abdullahi bi nga xam ne doomi abi zeyd la al qayrawaani ñi ngi ko askanale ci dëkk bu ñu tuddee xayrawaan masalan boo waxee maanaam ñu ne Kawlax yi maanaam wala ñu ne Dakar waaw Kawlax yi mooy koo xam ne mi ngi dëkk Kawlax comme waaw radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla gërëm radiya yàlla na gërëm allahu yàlla anhu ci moom wa ardaahu te mu gërëm loo ko alhamdu mboolem xaaj cant yëpp lillahi way sax lañ ñeel yàlla mboolem cant yi ngay cant yëpp dafay delluwaat ci yàlla cant gi ngay cant nit ki cant gi nga gi la nit ki cant yëpp rek nañ ko delluwaat ci yàlla te xam ne lépp mooma bu ko defee lii ci chara bi la waaye ñun li ñu ñor rek mooy maanaam texte bi maanaam chara bi moom li mooy li ñuy leeral rek chara moom jërul leeral ndax gannaaw ñu ngi koy leeral mu ne alhamdulilahi sant ñeel yàlla alladi yàlla mi nga xam ne ibtada a tàmbale na mooy sos na al insaana doomu aadama bi ni'matihi ci xéewalam ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne sos na doomu aadama te doomu aadama sant ko waaye doomu aadama defalu ko dara waaye ci xéewalam ak ci ngëneelam bi ni'matihi bi maanaam bi fadlihi ci ngëneelam yàlla moo sos doomu aadama moo ko créé te doomu aadama dugalu ci loxoom wa sawwarahu mu melal ko waaw maanaam mu décrire ko mu melal ko def ko melakaan bu rafet fil arxaami ci roxmu yi mooy fi nga xam ne fa la doomu aadama di nekk ci biiru yaayam maanaam biir bi yëpp biir la mais nag la fa nga xam ne fa la doomu aadama di placé moom la ñu tuddee roxmu dégg nga mooy utérus bi xikmatihi ci xerañam ba mu koy melal ci sagesse am moom yàlla xikma mooy xerañ mooy sagesse mooy xam-xam boo xamante ni bu set wecc la te maanaam te gàtt te leer te neex a expliqué wa abrazahu mu génn ko maanaam axrajahu mooy mu feeñal ko ila rifqihi mooy mu génn ko ila rifqihi jëm ci jàpp ndalam dégg nga mu génn doomu aadama nag ci anam bu yomb suma sabila yassara muy yomb mooy maanaam mu yombal ko ak génnam ngeen doomu aadama fa mu génnee ku ne la nit mën na faa génne tabaarakallaahu bu doon doomu aadama bu rekk la du yomb waaye yàlla moo ci def ak jàppandal wa ma yassarahu ak lam ko jàppandal lahu ñeel ko min rizqihi ci wërsëgalam bu ko defee moom xam nga ne ba mu nekkee ci biir yaayam mënul dara mënta kàddu sémmiñ dem gor matt liggéey déedéet mënul woon dara mënta jaay mënta bay waaye loolu yëpp yàlla di ko jox muy lekk di naan min rizqihi wa ma yassarahu ko jàppandal lahu ñeel ko min rizqihi loolu moo lay wan ne it boo ñëwee ci kaw suuf da nga am wërsëg waaw sa wërsëg nag na muy gën a yokkee rek toujours na ngay gën a góorgóorloo wa allamahu mu xamal ko maalam yëkkun loo xam ne nekkutoon yaalamu di xam ko mu xamal ko loo xamante ni mosu koo xam moom doomu aadama ndax doomu aadama bu juddoo même buy nàmp sax kan moo ko wax ne ko muucul moom dafa sex bu leen yaayam au lieu que mu ëf waaye dafa muucu loolu yëpp yàlla moo ko xamal wa allamahu mu xamal ko maalam yëkkun yaalam waaw iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq waaw xalaqa al insana allamahu al bayaan wa xalaqa al insana iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam maa ngi koy jaawaleeg suratu rahman alladi allama bil qalam allama al insana maa lam yaalam mu xamal doomu aadama loo xamante ni mosu koo xam wa kaana nekk na mu te musta dañ fadlullahi ngëneelab yàlla aziman di aji màgg alayhi ci kaw doomu aadama wa kaana nekk na te musta dañ fadlullahi ngëneelal yàlla mooy xéewalam aziman di aji màgg alayhi ci doomu aadama kon mi ngoog wa nabbahahu mu daal di ko yee mu daal di ko bàyyiloo xel bi aathaari sunaatihi ci jeexintalu liggéeyam moom yàlla maanaam li nga xam ne mooy jeexintalu liggéeyam mooy lan li nga xam ne moom la fi def ci ay montagne ci ay géej ci ay ngelaw ci ay gàncax yoo xamante ni dañoo wowoon kong mujj ñu mujj tooy xepp wala ñu tooy xepp mujj ñu wow kong ci doomu aadama yoo xam ne dañ fiy dund ay at yu bari yooyu yëpp jeexintalu yàlla liggéeyu yàlla la waaye nag ba mu ko xamalee loolu ba pare jàngal ko xamal ko yee ko ne ko lii kat mooy wane ne man maa ngi fi waaye du ma la wan sama bopp nag waaw yàlla du ñëw naan la xool ma maa ngi nii mais daf lay wan jeexintalu li nga xam ne moom la fi liggéey wa azara mu dog ngantam ilayhi jëm ci moom wa azara xam nga mooy mu ngantal mooy mu dog ngantam maanaam mu xamal ko ne ko yow amatoo ngant ci sama kanam waaw yàlla daf lay xamal ne maanaam bu yowmal xiyaamee doo ko wax ne ko man kat xaw ma woon ne da ngaa bëgg ci man ma jaamu la déedéet yooyu yëpp nag ala alsinatil mursalina ci làmmi nag ñu yónni ña alxiyarati ñi nga xam ne ay tànneef lañ min xalqihi ci mbindeefam
maanaam dog na ngànt ak doomu aadama